Bismillahirrahmanirrahim. Mbokk yi tey mooy doon sunu jotaay fukkeel ak ñeent ci yóbbul koor. tey suñu hadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne as-siyaamu wal qur'aanu yasfaani lil abdi yawma alqiyamati yaqulu as-siyaamu ayu rabbi inni mana'tuhu ta'aamu wa sahwaatin binnahaari fasafi'ni fiihi يقول القرآن ربي منعته النوم بالليل فاستفعني فيه. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni ëllëg yowmal xiyaam nee na koor day ñëw taxawaay avocat, maanaam taxawaayu ràmm la daan ni suñu borom kii de démb ca àdduna dundaloon na ma daan na ma woor kon tin ma ji. alquran ñëw taxawaay avocat daan ni suñu borom kii de démb ci àdduna dundaloon na ma doon na ma jàng ca guddi ya doon ma jàng ca bëccëg ya kon tin ma ji. kon noonu la koor di def ak noonu, waaye noonu la alquran di def ak noonu. alquran ni koor ni yow suñu borom day kii di démb maa ko tere woon a lekk, tere woon koo naan, waaye itam tere woon koo jotee ki soxnaam ci bëccëg weeru koor kon tin ma ci. alxuraan ñëw ni suñu borom kii de tin ma ci ndax man maa daan yàq ay nelawam ci guddi ya daan ko xañ ay nelawam ci bëccëg yi tamit ca guddi ya. alxuraan ñëw ni suñu borom kii tin ma ci ndax maa ko daan xañ ay nelaw ci guddi ya, su guddi ma sànn jot daawul nelaw ci man rek la nekk di kër-këri kon suñu borom tin ma ci. kon loo ma am solo la mooy woor bëccëg ya njàng mal Alxuraan guddi ndax soo ko defee soo liggéey yomal xiyam dafay taxawaay avocat ñëw di la layal wax ne suñu borom kii day maa ko teewoon a lekk, teewoon ko naan, teewoon ko jote, te itam Alxuraan ñëw ni kii de maa yàqoon ay nelawum ci guddi ya kon suñu borom tin ma ci. kon mi ngi noonu weeru koor ngi noonu ak ay ngëneelam ak Alxuraanu karim. in uriidu illa l-islaaha ma stata'tu wa ma tawfiiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.